leenu jaxle jaxna ci lepp lu ngeen yitté wo té mu jëm ci walu cosmétique ngir kër bay cosmétique wa kër borom Touba nek ci Touba 28 bo joggé mbacké ba rombe station 28 lepp lu ngeen yitté wo ci walu cosmétique ci ay produits yu muccu ayib yu bayé ko ci réwi tougal France Suisse ak États-Unis lepp lu ngeen yitté wo ci walu parfum mo xam parfum goor parfum jigen parfum goudé ak beccëk ba ci parfum tangaay ak sedd wala parfum xew kër bay cosmétique wa kër borom Touba amna ñu parfum Nivea amna ñu Dove amna ñu Smart amna ñu ko ci parfum déodorant ak Estique yamuñu ci lolu amna ñu Axe ak Farala amna ñu Moana Active Boss ba ci Esplanade amna ñu Circuit Van amna ñu Nova ci parfum déodorant bayi wuñu dara amna ñu parfum Al Rihab amna ñu 713 Avenue Lapidus Van Manso am Bleu for Men ak Black Men am Heidi ñi bayi wuñu dara amna ñu ay xéti parfum neek ngir tangor ak sedd amna ñu ay xéti diwi yaram ngir bép xéttu picc wala eur wala tas diko rata xal bandang diko noyal nepp diko leral nañ amna ñu François Bédon lu ci melni Royal ak Carotte Puissance Supreme ak mbollem sabu yañuy andal amna ñu QEI Plus Harmonie Or ak Efica ak sabu yañuy andal amna ñu Aste 26 ci Simple ak Carotte and ak savon Gomas amna ñu ay xéti produit yu ragni ku yi baye ko ci Réville Civis lu melni Sardin Mixa Rasak Nivea Ruby ba ci 72 heures ak Biolure baye wuñu dara amna ñu ay xéti gam lu melni So Wayit Fer Wayit Mekako Mega Wayit Miss Wayit Coco Palmer ba ci Day by Day amna ñu Boots ak Babimet Natural Secret ak Rona Wayit ba ci Clear Men baye wuñu dara kër bay cosmétique wa kër borom Touba yamuñu fofu amna ñu ay xéti pâte dentifrice yoy wéxal bañ te diko dëgeural te diko sam ci bép xéti microbe lu melni Mediane wala Oral B Filio Caril ba ci Colgate ak Signal baye wuñu dara amna ñu ay xéti poudre massique